bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki académie tasawuf maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq dellusiwaat nañ seen dars alkitab riyadu salihin min kalaami sayyidil mursalin ñi ngi ci darsu fukkeel bi ak juróom-ñaar ñi ngi woon ci xisab Kaab ibnu Malik mooy xisab bu gudd boobu ñu nekkoon te am solo loolu qaala moo wax ne qaala daal di wax Kaab ibnu Malik moo wax ne fa madaytu ma wëy xiina zakaruhuma lii ci waxtoo nga xamante ni tuddal nañ ma leen ñoom ñaar muy ñaar ñooñu nga xam ne ñoo ruusaandu woon demuñ Tabuk Hilaal ibnu Umayya ak Maraaratu ibnu Rabia biñ ma leen tuddalee ñoom ñaar ma daal di roy ci ñoom xam ne ñoom teewe nañ Badar te man maag ñoom ñoo bokk luñ def kon war na maa mën a roy ci ñoom ma daal di continuer ca la ma nekkoon rek nee na wanaha te tere rasulullahi ndawal yàlla la sallallahu alayhi wa sallam an kalaamina walif sunu wax ayuha salaasatu ñun ñett ayuha salaasatu du ab woote waaye mooy li ñuy tuddi ixtisaas maanaam buñ ne ayuha salaasa lañ ci jublu rek moo di tere goog nga xamante ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere julli ñi pour ñu wax ak am ñoo xamante duñ leen waxal duñu wax ak ñoom lañ ci jublu mooy ñoom ñett ñii muy Kaab ibnu Malik ak Muraaratu ibnu Rabi ak Hilaal ibnu Umayya al-Waaqifi waaye ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ci desoon te demuñu woon ñooñu bokkuñ ci moo tax mu ne wanaha te tere rasulullah ndawal yàlla la sallallahu alayhi wa sallam an kalaamina walif sunu waxante ayuha salaasatu ñun ñett min bay ni man ci diggante ñi nga xam ne taxallafa ruusaandu woon nañ alu demuñ woon taxallafa ruusaandu woon nañ ba demuñ anhu walif ko bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na faj tanabana te soriñu te teet ñu annaasu nit ñi daal ñuy sori kenn nangootuta wax ak ñun aw xaala wala mu wax taxayyaroo soppiku nañu la naa ñeel ñu xattaata nakkarat ba fakku lii ci man lii ñeel ma fii naf ci sama bopp al arda suuf si fama hiya déet moom suuf si muy nakk bil ardi ca suuf sa allati sa nga xam ne arifu doon naa ko xam nee na nit ñi daan ñuy sori topp ndigalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lim leen digal ci ne bu ñu waxante nit ñi buñ ñëw di waxante ak ñun bu kenn waxanteeti ak ñun nit ñi daan ñuy sori bàyyi ñu nag nee na ba mujj sax suuf si xat ci man loolu ba dafa mel ne daal man suuf si ma nekk muy suufus Madina bokkut ak suuf sa nga xamante ni moom laa xamoon nee na fala bis naa ñu sax ala zalika ci loolee 50 laylatan juróom fukki guddi nee na embargo boobu nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam digaloon na ko saxaaba yi pour ñu def ko Hilaal ibnu Umayya ak Muraarat ibnu Rabia ak Kaab ibnu Malik ngir ne dañoo demutoon ca xare ba te itam leeraluñ leen ngant lu wane nañ moo leen tee dem lu may dañoo demul rek loola nee na embargo boobu war naa toll ci juróom fukki guddi ma def nañ ko nee na fa amma saaxibaayee ndaal sama ñaar àndandoo yi te mooy Muraarat ibnu Rabia ak Hilaal ibnu Umayya fastakaana toroxlu nañu wa qaada tañu toog jekki fii bu yootihima ci seen kër ya yëpp ki yaani di jooy nee na ka nga xamante ne moom mooy Muraaratu ibnu Rabia ak Hilaal ibnu Umayya ñoom moom dañoo nekk rek taqoo seen kër nangootuñoo génn
dëkk jooy wa amma ana ndaal man nag fokkontu nekkoon na ashabal qawmi te kii nga xamante ne moo gën a nekk waxambaane ca nit ña waaj la defum te itam maa leen gënoon a dëgër waaw man damaa nekkoon koo xam ne waxambaane la te itamit maa leen gënoon a dëgër gën leen a féet ak ndaw fokkontu nekkoon naa moom ko am mooy wax ne axraju di génn fa ashadu tamay teewe asalaata julli ga ma al muslimin ànd ak julli ñi wa atoofu tamay wër fil aswaaxi ci marché ya wala yukallimuni ahadun te kenn du waxante ak man nee na man maa ca gënoon nekk waxambaane maa ca gënoon a dëgër moo tax dama daan génn di teewee julli mbooloo yi nga xam ne julli mbooloo gi nga xam ne moom la ñuy def ci jàkka ji di ko ànd ak julli ñi di dem itam ci marché bi comme ni fa ñëpp yi demee waaye nag du tax ku ma taseel nga wax ak man dara ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne ñii bu kenn waxatee ak ñoom nee na wa aati tamit tamay dikkal rasulullahi ndawal yàlla la sallallahu alayhi wa sallam fa usallima alayhi ma di ko nuyu wowata moom fii majlisihi ñu ngi ci jataayam ba ba'da salaat gannaaw julli may dikkal itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko nuyu di ko fekk ci jataay bi nga xamante ni fi lay nekk maanaam bu jullee ba pare toog noonu dama ko ca daan fekk daal mu accès daal koy nuyu ne ko asalaamaaleykum waaye nee na fa aqulu may wax fii nafsi ci sama xel naan hal harraka safatayhi ndax yëngal na ñaari tuñam bi raddi salaam yi ci fay nuyu ci delloo nuyu am la wala déet nee na daal ni ko yonent bi alayhi salaam di fayee daal nee na day sax wax ci xelam naan ndax yonent bi alayhi salaam yëngal na ay tuñam ngir fay ko nuyoo waaw kon noonu la ko yonent bi alayhi salaam daan fayee day wax ne ndax yonent bi alayhi salaam yëngal na sax ay tuñam wala maanaam ngir delloo ko nuyoo bi wala déet nee na su ma usalli topp danaa julli xariban fu jege min fu ci moom wa usaariquhu damay sàccanteeg moom an nasara xool ba nee na damay dem ba fa nga xamante ni moo ko jege may julli di ànd ak moom waaw dama koy jege fi nga xam ne fii lay jullee damay ñëw ma jege ko di fa julli di ànd ak moom di sàcc di ko xool waaw fa isa aqbaltu su ma dëgmalee ala salaati ci sama julli nasara mu xool ilay ci man neen su fekkee ne dugg naa ba nekk ci sama julli di julli li may julli nag nee na yonent bi alayhi salaam di ma xool waaw way sal tafat su ma gestoo nag ndax waxoo fa féet ak moom arada mu du mooy ani ci man mu dëddu ani ci man su fekkee ne daal nekk naa ci sama julli yonent bi damay xool waaye su ma wëlbatee sama kanam féetale ko rek mu daal may du mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mën a yar nee na xata isa taala zalika ba loola gudd xata isa taala ba gudd zalika loolee alla yi ci man min jafwatil muslimina ci bëccingalub julli ñi bëccingal ak seetaan ak embargo bi nga xam ne moom la ma julli ñi def loola dem nag ba yàgg nee na ma saytu ma dox xatta tasawartu ji daara xaa iti abi qataada ba ma ñàpp miirub làkkub abi qataada wa huwa ta moom abu qataada abi qataada ibnu ammi sama doomi baaya tax la wa ahabu naasi ilayya te mooy ki nga xam ne moom laa gën a sopp ci nit ñi fa sallamtu alayhi ma nuyu ko fa wallahi gi naa ci yàlla maa radda alayya salaam maanaam delloowu ma ab nuyoo fayu ma ñëw ñàpp ci miiru abi qataada ba fekk ko ca biir nuyu ko fayu ma nuyoo te kat moom sama mbokk la mu ma jege sama doomi bàyyi tax la te moom laa gën a sopp ci nit ñi fa qultu lahu ma ne ko yaa aba qataada anshuduka billah maa ngi lay jéptaane ci yàlla hal taalamu nii ndax xam nga ma uhibbu may sopp allah yàlla wa rasulahu ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam fa sakata mu noppi fa ottu ma baamtu fa naasatuhu ma jéptaanewaat ko ci yàlla fa sakata mu noppi fa ottu ma deltu ma baamu fa naasatuhu ma jéptaan ko ci yàlla ne ko ndax xamoo ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ko sopp laa ku sopp ak itam ab yonentam la fa qaal dal di wax
ki nga xamante ni moom moo di Abi Qataada ne allah wa rasuluhu alam, yàlla ak yonentam daal ñoo xam dëgg-dëgg. waaw yoo ñëwee ne ko yow Abi Qataada sa diggante ak yàlla ndax xamoo ne man ku sopp yàlla la ak yonentam. Abi Qataada daal di noppi, mu baamtu ko mu noppi, mu baamtuwaat ko mu noppi bi ñetti yoon. Abi Qataada ne ko yàlla ak yonentam daal ñoo xam. nee na fa faadat ay naaya, samay bët sotti. waaw samay bët daal di sotti ma tàmbalee jooy. nee na wa tawallaytu ma dëddu wane gannaaw xataa tasawartul jidaara ba ma ñàppaat miir ba, léegaat ca miir ba. fa bay naa ana am si fii suuqil madinati, bi nga xam ne man maa ngi dox ci marché madina nag. isa nabatiyun min nabati ahli shaami, am ci lu may benn baykat boo xam ne dafa bokk ci baykat yi waa saam yi. mi man qadima bi taami yabiuhu bil madinati, mu bokk ci commerçant yi nga xam ne dañoo jógee Shaam ñëw Madina yor aw ñam di ko fa jaay. yaqoolu muy wax moom baykat boobu bàyyi ko Shaam naan man yadullu ala Kaab ibn Malik, ana kan moo may tegtal Kaab ibn Malik. fatafiqa naasu yusiruuna lahu ilayya, nit ñi tàmbali di ma ko junju naan ko kee mooy Kaab. muy dox xataa jaani ba dikkal ma, fa dafa ilayya kitaaban, mu daal di may jañ ab téere, jox ma ab téere wala boog ab leetar min maliki Ghassaana, leetar boo xam ne mi ngi bàyyikoo ca buurub Ghassaan. na wakkunte da nekkoon naa kaatiban di aji bind, di mën itam liir. fa qara'atuhu ma jàng ko, fa isaa fi am ci lu may ma nga ca leetar ba. amma baadu fa innahu qad balagana anna saahibaka qad jafaaka walam yaj'alka allahu bi daari hawaanin wala madiyaatin. leetar ba dafa wax ne amma baadu fa innahu qad balagana anna saahibaka qad jafaaka walam yaj'alka allahu bi daari hawaanin wala madiyaatin falxaq bina nuwaasika. loolu la ci bind. Kaab ibnu Malik nee na bi baykat boobu ñëwee doon jaay ñam wi ci man, daf maa jox ab leetar boo xam ne dafa bàyyikoo ci buur bu Gassaan. te man dama nekkoon koo xam ne dama mënoon a liir mën a bind. nee na ma jàng ko, leetar ba nee na ma ngi ci bind ama baadu fa innahu naka luy mbir xat balaxanaa, jot nañu ne anna saaxibaka naka sa àndandoo ba li mu ci jublu mooy yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xat jafaaka béccingal na la, walam yajal ka tey defu la allahu yàlla bi daari hawaanin ci kërug doye di wala madiyaatin du caagi ne kërug sànku. fal xaq yéegal bi naa ci ñun nuwaasik ñu dimbali la. soo ko wax ne ko ñun kat yëg nañ ne sa àndandoo bi daf laa béccingal, daf laa jàmb, te nag yow waroo nekk ci foo xamante ni dañ la fay doye dal ak foo xamante ni dañ la fay indil ay jafe-jafe. kon nag ñëwal ci ñun, bu ko defee boo ñëwee dinañ la dimbali. ñooñu nga xam ne ca bitim lislaam lañ nekk ay yéefar, ñoo mujj di bind leetar buuru Gassaan, bind leetar Kaab ibnu Malik ngir bëgg koo corrompre, ngir mu bàyyi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko wax ji. Kaab nee na fa qultu ma wax xiina qara'tuha ci waxtu moo ko jàngee ne wa haasihi aydan lii it ba tey minal balaay mi ngi bokk ca natt ba. nee na fa tayammamtu ma jublu bi xaa ci ak leetar bi at tanuura taal ba wala boog fourne ba, fa sajartuha ma lakk ko. nee na bi ma liiree leetar ba pare ma xam ne lii am natt la rek boo xam ne yàlla mi ngi koy natt di ma seet ba xam dëggu naa wala dëgguwuma rek. nee na ma daal di jël leetar ba daal koy sànni ca taal ba daal koy taal. kon fii mooy fi nga xamante ni fa lañ yemale darsa bi. incha allahu beneen yoon ci darsu fukkeel bi ak juróom-ñett dinañ ñëwaat ci yeggale bi. in uridu ila al islah ma sarata ma tawfiqi illa billah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.